Rafah TV ñëppay dañ agréer bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boo di jéggal di fàttalante ak sunu bopp ñu gën a fab sunuy tànk teg ko ci taqwallah mooy ndigali suñu borom yi te bañ ko caa teggi ba faw saa bu nuy woo ñun ñëpp ñu di ko wuy ci par kenn yàlla na fekk ñu doon ay dëgg yi jullit di fàttalante ak sunu bokk yi jullit yépp ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu fi wàcce bim nu fi wàcce xamoon na ne danañu ëpp ñaar danañu ëpp ñett bañ demee ba tàmbalee doon mbooloo jafe na lool ñu bokk ñëpp fuñ nangoo jëm moo tax mu daan yabal ay ndaw yoo xam ne dañuy ñëw di jubbanti nit ñi di leen wan fa yoon wa nekk dëgg-dëgg fa yoon wa nekk nag mooy yoon woo xam ne ku ca jaar lu mu yàgg-yàgg da nga seen ëpp dëkk te da nga ca àgg ka ca mujj nag di muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ci ne ca ni ko jiitu woon ku ci ne dafa am lu mu fànnoo di ca wëlbati nit ña waaye moom bi mu ñëwee lépp la boole bataaxalam bi lépp a ca nekk lu mu ca war a leeral na ko lu mu ca war a digli na ko lu mu ca war a tere na ko gannaawam it am nañu ko jël di doxin woowee doonte jéego yi mën naa wuute waaye képp ku ci tënku ci nii la ko yàlla digale woon yonent bi nii laa ko defee juum bu yàlla ñu ci yàlla dimbali muy mbir moo xam ne nag bu ca kenn xeeb boppam ku ci ne am na fu mu toll ci jottali la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ki nga xam ne ci kër la nekk yilif kër ga nos boobee ma ngi ca loxoom mu war a jubbanti këram ak la wër këram tañ déggal ko di def ñuy gis muy wax ñuy dégg dana ci ñëw ci kanam waaye yitte ju lislaam jox ku ci nekk fu mu ko mën a yóbbu mu yóbbu ko fa àgg na ci ay aaya alxuraan yu bari yu ci wàcc waaye danañ ca jàpp jenn aaya ji wax ne lu wax bari lu jëf bari amu ca kenn ku gën a rafet ay wax amu ca ku gën a rafet jëf ki naan yàlla nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam su xawee sori ci ñenn ñi mën naa indi ci ñi ko gën a jege te doon wax loolee di def loolee wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila saalihan wa qaala innani min al muslimin kon ku ci nekk waru gar la wu ko dut wàcc li fii mi ngi tuddoo ab jullit ku mën a laabiire te junj naa ko léegi bu ci kenn xeeb boppam na fexe ba balaa yor kër mu xam lu néew ay farataam su boobaa su kër taxawee ci ay yoxoom ku mën a jubanti la wax rek moo ko cay war ku def jaanam wàcc jaani koo ko wàcc ku defut jaanam wàcc na moom ndax loolu mooy war goram ku ko jëfandikoo nag dana am tex ak tey ak góob ëllëg ndax kenn du la yow moom ëllëg am xel mu dal lay dunde ba faatu dem aljanna yàlla ñu ci yàlla boole woo nit ñi gindi leen jëma leen ci pas-pas bu wér boobu lislaam bii muy jàngale jaaree ko ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw farata yi dara gënu koo rëy ci jaamu yàlla waaye dara gënu koo gaawit ci yoon wi jëm ci jege yàlla dëgg-dëgg ndax ki koy def saa su ne am xelam ci yàlla lay nekk moo taxoon yàlla yónent yépp yónent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daana taxaw di ñaanal ñekk ko nar a taxawee ji ëllëg tàmbalee ko ca ñam daan yónni fi barab daana leen ñaanal naataange ju tàmbalee tey ji jëm ëllëg nadara allahu amran
samia maqalati wala umru'an fa ballagaha yàlla na yàlla di nëtëxal ba faw nëtëx di jox nit ki naataange goo xam ne saa boo ko gisee di laaj lu muy dunde te fekk xel mu dal moo ci ëpp doole ndax fa muy teg tànkam fépp leer na ko nañ waaye daana waxit ne ku tegtal nit ne ko lii mooy pas-pas bu wér lii mooy sunna Yonent bi lii mooy njàngaleem mag ñi bu fekkee Sénégal lañ nekk bu ko kooko defee dana ca am ab yool moom ci digal ci tegtal gi mu ko tegtal yool bu toll ne bu ko waajee jëfee su ko waajee jëfewut nag dana ca am yool bu mag a mag a mag a mag jaaram wàcc man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faa'ili wooteel yàlla jaarale ko ci lislaam nag ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mag ñi am na ñetti anam yu ko nit di jëfe mu tudd ko ba ca jiitu mooy ku juum jaar fu mu wërta jaar boo ko ne ëy yi ba mu geesu la da ngay dem ba fa moom nga ne ko foo jëm mu wax la bu dul foofa nga leye ngeenteeg moom ba ne ko tee ngaa jaar nii am na ci nit ñi ñoo xam ne kenn du leen jaar sàkk waaye saa boo bëggee ci ñoom dara am na foofu boo ko fay jaar rek am ca moom la nga bëgg mu am la mu bëgg moom itam ëllëg mooy li suñu borom di wax ci alquran ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana benn ñaareel ba it nit dana ko jaar ci moom ci boppam bu jàngee ba xam lam mën a xam lam da ngay di nga jàng ba xam lam war a xam di lam war a xam lépp jafe na waaye mën naa xam ba xam lam mën a xam fas ko yéene jëfe di ko jëfe fas ko di ko waxe di ko jëfe ba ku jaxasoog moom duutoo bu nangoo bàyyi muy jikko ju rafet melokaanu jikko ju rafet ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf aaya boobu daf koy yóbbaale wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam ba ca mujj mooy ka ko sañ su fekkee sañ naa jël bant teg ko ca ñeneen jubbanti mu teg ko ci seen kaw te loolu moo war a mujj moom bi jiitu mooy leengante ak nit ñi ñaareel ba mooy melokaan woo xam ne ku ne bëgg na laa doon ku ca jug jëm nag dana jànkoonteeg jafe-jafe yu metti ndax kenn ci mag ñu yàggut ñii nee na woon baayam moo ko wax ne nit ku ñuul ku bokkut ak moom métier mu ne day taxawaal ku bokkut ak moom métier rek mu jàpp ko ab taxawaalukat waaye benn boroom xam-xam tënkoon na ko ci lu gàtt ndax ku dem ci alxuraan da nga ci fekk maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qabli doo dégg mukk lu yonent yi déggutoon ci ay kaddu danañ tudd sa tànk yu dëng danañ tudd sa reeju naqari danañ tudd sa nopp yu feddéeral danañu topp sax leel joo am naan leelam bu dul woon ak leelam ci waaye faw ñu teg ay kaddu waaye maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qabli boroom xam-xam boobu nag ba mu koy leeral daf ne saa boo bëggee dox diggante nit ñi ak wuy ji woote suñu borom bu kay wootee di woote te loolu saa bu amatul rek pénc mi yàqu da ngay jëfandikoo yàtt ba ca jiitu da ngay fexe ba toppante ci wàllu kilifteef dootu am doom duutu teg way juróom fenn way jur woowu su booba duutu teg way juróom fenn kilifa nu mu mën a toll lu la neex wax ko fu la neex jaar faak moom nee na soo bëggee daaneel penc mi duutu am njariñ fexeel ba nit ñi duutuñu am dund ga mag ñi daan dund bu njëkk mooy joxante cër moo ne suñ bu mag bi waxoon naa day dëkk ba ñuy wax teggin yoon wa ca jëm ku ca bëgg a àgg boo ca jaaree di dox dénk naa la nga def ab yóbbal yatt yi da nga ca tase da nga dab gone ndax yaa ko gën a gaaw ab dox su boobaa soo ko ëmbalee yërmande ji ko ay waajuram ëmbal doo xam nekk kers ak gone ak yara di ko soo ko yónnee mu dem soo ko wayee mu ñëw
soo ca dabee magit ndax yaa ko gën a gaaw ab dox yaa ko féete ndaw su boobaa soo ko joxee cër bi nga jox say waajur su boobaa it doo xam naqari deretu mag te su boobaa lu mag am mën na la caa jox waaye su la ca ku tolloog yow ab dox dabee da nga koy def ni sa bopp loo bëggul mu def la ko bëgg ko def ndax daanañu wax bu yàgg rek saan wuy dem di dellu si doomu pasti kese doy na ca kon bu ñu fexee ba kilifti amatul kenn joxatul cër kilifa penc maa ngi bëgg a yàqu nee na ñaareel ba da ngay fexe ba waajur dootul jël benn lenn lu muy warlu digganteem ak ñam jaboote waajur la tudd waaye njaboot rek mën na gën a yàqu ki war a jox cër moo ko moom ki ñu war a jox cër moo ko moom ki ñu war a jox cër bu ñu ca jëfandikoo la Sëñ Saaliw waxoon ne da ngeen jiital gi ma yàlla jiital ci yéen su may dox man dama leen di geestu su ngeen dee ñëw te sori ma néeg leen su ma leen gis wàññi ko dab leen loolu mooy wàllu kilifteef nee na soo bëggee jëlee soo bëggee yàq penc mi dëgg-dëgg da ngay fexe ba kilifa dootu jël benn yan responsabilité la ko gone yi wax digganteem ak ñam jilif waaye nee na ba ci gën a yéeme da ngay fexe ba ñi yor xam-xam di ko joxe nit ñi xeeb leen xeeb laa wax de suñ ne ticcat yam ci moom ne ah kii diw rek la te loolu mi ngi tàmbalee am suñ jamono saa bu ne diw daa am xam-xam lool te nangu koo joxe ngir yàlla te suñ mag bi waxoon na ne ku nay ci xam-xamam ne patuus ak moom ba ëllëg yowmal qiyaama dana ko rëccu ndax am na fu nit ñi waroon a jëm foo xam ne bu ne woon ay ñu taxaw bu leen waxee danañ ko dégg fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al-mamaati fa innahu qabla al-mamaati yubtala fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al-mamaati yubtala bi ma jëkk a wax ci yoon woowu yoon te dëkk bi wax teggin tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqiru al-kabir wa ja'alu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala arshi stawa xeeb boroom xam-xam yàq ko lu la neex nga yàq ko nee na su boobaa loolu su tàmbalee am penc maa ngi bëgg a yàqu ndax adduna wax la ak jëf jooju kenn waru koo jëf te ënt ak xam-xam dañuy jàngale bu yàgg ne nit ki li muy jëf te tudde ko diine bu mu jéem a xam lam say am na xam-xam ko teg rek bu doon nelaw sax bu ñu ne ko foo ko teg na ne fii la wax la mu waxoon daaw su boobaa loolu xam-xam lañ koy jàppe ndax am na ku tënkoon xam-xam nu muy mel mooy nee na su waxee mu jëm penku jéem koo yëngal tuuti rek mu jëm sowu boo xam dana mën a nekkam de su mënee jëm sowu tuuti rek du xam-xam xalaat la waaye su fekkee penku dong la mën a jëm xam-xam a nga noonee koy jàpp rek jàpp ku jàpp yow jàppal kon ñett nga noonu yu mat a bàyyi xel bu njëkk ba mooy ki war a joxe cër du joxe cër saa bu tàmbalee am borom xam-xam boobu nee na penc maa ngi bëgg a yàqu waaye ki ñuy jox cër mu war a boote it su fekkee jëlatul benn responsabilité ci ñu war a boot penc maa ngi bëgg a yàqu waaye suñ demee ba borom xam-xam saa bu waxee ñu joxoñ ko te kooka la muy wax xamu ca dara am na koo xam ne ab jàngalekat da ko doon seet ba xam fa ëlluwam toll ba xam néeg yi ñuy jàng ci daara yi néeg bu ñu ko cay yóbbu da koo tariloo alxuraan mi nga xam ne mooy jiitu ci xam-xamu ab jullit moo ci gën a jafe bokk yi ku mokkal kaamilu alxuraan bi lépp lu mu bëggatee mokkal mën na koo mokkal ndax téere bu toll noonu bu ñuy mokkal amul wala boog su amee it boobee du weesoo soppiwaat dara ndax jamono da koy romb amul benn téere bu ñuy mokkal bu toll ne alxuraan boo xam ne ñëpp a àndandoo koo ko laaj mu wax la ko muy benn kooku da ko tareeloo di ko laaj ba xam fu mu toll ci alxuraan bala mu ko seetal leneen li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu ëllëgee julli la yàlla di jëkk seet ci jaamu nit ki su melee na mu war a mel du seet yu bari day bàyyi mu jàll day xam ne julli ginnaaw mokkalees na ko da ca des war naa mën su mokkut nag te nit ki di ko def lu mu néew néew juróomi yoon ci bis bi la cee des mënta mokk lii ñëw par an da koo diglu mu taraloo ko alxuraan mu taral ko alxuraan mu cappee ko jàpp fii jàpp fee jàpp fee jàpp fu mu ko ne ay ca rek mu nekk ca mu ne ko yow mi loolu waxati dana ko gëm
ndax nii ma ko xamee noonu nga ko waxee su ëllëgee sooy wax lu ma xamut it dama koy gëm dama naan maa ko xamut waaye yow li ngay wax dëgg la ndax keroog ngay wax mbir nag ku ca xamut nay dégloo rek gis ngeen laaj moo gën a jafe sax tontu laaj yaa ayyuha allazina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum wax nañ ne nit daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog yonent bi da lu ma waay laaj danaa la tontu xanaa xamu leen ñu laaj la nga ne pat tontu la wa rubba qawlin jawaabuhu fi sukut wala fi sum waaja bëgg koo tiiñal ndax am na laaj yoo xam ne laaj nit ki laaju ko ngir xam kese laaj bari na ay virgo mu ne ko dama bëgg nga wax ma ginnaaw lu la waaj laaj nga tontu mu ne ko maa ko wax mu ne ko fu ma bàyyi ko bi may ñëw fii ak nu ma tudd man mi ñëw ak bu ma jógee fii fu ma jëm ku ñeme des koo déy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ci mooy yàlla nga bàyyi ko bi ngay ñëw yàlla suturaal na ko waaye suturaal boppam tur wi ñu lay wax mën naa am nga tudd ko waaye sant bi moom du saw sant ndax ki ñu wax ne moo la jur la te boo jógee fii sawara rek nga mën a dem siiw na lool ay rewayaat yu bari waaye nee nañ xiin aw daa jóge foofa aw xiin sàqi mu la seelu ci ab miir nii ba daana ci kaw ñii ne garaba daana ci kaw waaye daal soriwut te yàlla nañu yàlla musal ci kàddu gi mu yonent bi mujj a wax kon lii sàmm pénc mi buñ ci taxawut bu jógee ci pénc mi ci kër la jëm bu jógee ci kër gi ba digg ci ëtt bi day yàq kër gi néeg par néeg su yàqee ëtt bi yàq néeg yi néeg par néeg nag lu fa nit ñay defati defatuñ fa dara te su boobaa la ñu ne woon la yàlla waxoon ci suñu maam te nit ñëpp yanu ko ba léegi si inni jaalu fi l ardi xalifatan qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima mu ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun ki ma fa yóbbu wóolu naa ko xam naa ci moom lu ngeen xamul kon boog la daloon ñooñee rikk bu mu ñu dal nag ku ne fexe ba néeg bi bañ a yàqoo ci loxoom ëtt bi bu asee ci ëtt bi nag bañ a yàqoo ci ëtt bi tam nekk fa waaye bu mu yàqu mukk ca pénc ma bay law di lawtal di law ñeneen yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te mu musal seytaane ki pakkam ma fàttali ne woo nit ñi yóbbu leen ci pas-pas bu wér jàngal leen diine ci jaar leen ci ay téere benn wala nga jëfe ko ñu gis am na ñooñu lu ñu gis nga def ko rek dañ koy gëm lu mat a bàyyi xel lu ñu gis nga jëf ko rek naan diw ko def xamuñ jaar na yoon wala xamuñ jaar na yoon diw daal lañuy topp kooku nag moo ci ëpp bu yem waaye ba ca mujj mooy koo wax mute boo ko sañalee bant bi ma doon wax naan ñu teg ko ay want soo ko mënut a teg ay want nee ko nañ tàggoo fii ndax du ma ànd ak nit ci nii yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin Rafah TV ñëppay dañ agréer